بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وابحي الله moo tax sañu jël kàddu ndax sa waay boo sañal comme mbërum làkk la ñuy faral muy dem di bëri ji mu jaral lu ne kon mbërum Serigne Touba kat boo ñëwee fan ko war a sante mu dégg fa jërëjëf soxol dina sedd ndax kenn ku ne boo sañal sa waay jërëjëf rek lay sàkku ndax Cheikh Ibra loolu na sàkku ba mu déggee jërëjëfi Serigne Touba képp kenn ku ne xam na ni dégg na jërëjëfi Serigne Touba kon nag Diop ñu ngi lii la Serigne bi ñaanal sunu xol sedd na ci dégg nañ ceet di ñaan sunu borom it yàlla nañ ko teewaat déwén yéen Mbàkke amuñu lu dul yéen lu waay mën a am ak lu waay mën a mel ginnaaw yàlla seen bàyyi rek la ak seen maam ju tedd ja ndax boo xisee sëñ Cheikh Ibrahima daa wax naa buñ xisee wax Mbàkke amatul lenn loo fay lijjanti lu dul yegg suuf te déglu ko lu yoon wam la jaaroon na nga fa jaar ndax yoon wu jëm ci maam rek la lay teg te yoon wu jëm ci maam mooy siraatul mustaqim ak njub sëñ Fallu Mbàkke dani Bamba ji ñaari araf la ñu ne ko lan mu ne ñàq ak ñuqi nee na wax ji li muy bari loolu rek la Cheikh Fall nag foofu la tegan tànkam jëfal sëriñ bi ba kenn ku ne xam na ni ndax sëñ Abdou Karim Makarimal Akhlaq dégg nga li mu wax ku ne jiñ murid saadix te gis ñu la luy nuroog Cheikh Ibra dañ la koy jiñ waaye du moom kon nag Mbàkke suñ xol sedd na ndax jëmm ji lu ko way wax rek looloo la sama xol sedd ba munu maa muy waaye wax sax du ay teggin ndax noonu buñ xisee yegg si yéen rek wax wëratuñu min war mooy déglu leen ngeen ñaax ñu ñaanal ñu dolli na ñibbi kon nag ñu ngi jégalu kàddu yi lu ci dëngit rek suñu xol bu sedd rek lan waxee ngir suñu kóll rek moom ndax bam nuy teral boobu xamun waaye yàlla la xam as gor boo demee ba di ko teral néeg ba xam ko kon da nga naan xam naa ko moo tax waaye sama diggante moom ba may teral man Fallou yàlla sunu borom dogal na xamante gi sax demewu noonu waaye dani ma man yàlla laa xam yonent bi xam Sëñ Tuubaa rek laa xam te lu may defit foofu rek a tax ma di ko def kon bu ñëwee bu fii ñun tam boo seere lii am na nu itam mën a seere ni ak njàmbaaram ak ngoroom ak dëggoom ak teg tànkam lu nit am bàyyi na koog yow lu mu am bokk yu lekkul bàyyi kenn naanul bàyyi kenn te ci bokkam la dooree ndax xam naa ci dara ndax ànd nañ guddi ànd nañ bëccëg kon mën naa ci seet tey lu may wax at yi ma am rus na mukk di wax loo xam bu ëllëg yomal xiyam man tase Sëñ Tuubaa wala keneen may am kers kon loolu nga seere moo tax suñu xol sedd Jóob yàlla na yàlla dëgëral sa taxawaay sëriñ bi yàlla na la fi yàgg fekk te yàlla dëgëral taxawaay bi te lépp loolu ñaanal bu ngeen nu xoolee rek sax suñu aajo faju ndax bis bi moom ku ci jàkkaarloo yéen rek loo bëgg dina am la ca des nag sa pas-pas lay doon kon nag ñu ngi jéggulu kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah mooy li ñu waxante la ñuy waxaat ñu ngi koy sant bu baax daal te di ko ñaanal sama borom taxawu ko gën koo taxaw te gën koo dëgëral ndax ñun dañoo am lu dul seexanta te dafa fonk maam seexanta lool waaw kon nag moom loolu rek li ñu waxante la ñuy wax sant rek sant tey ñaan rek waaw tabarakallah jërëjëf غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وابحي الله